man len japp sa yaay wala ñu japp sa baay wala ñu japp sa mag wala ñu japp sa proche lolu enquête préliminaire la première enquête la ça ne veut pas dire que yow japp na la rek ya def bo def plus bu ñu ut la dañu ut plus pour mëna xam sen enquête fan la jëm mabule japp nañ ko sandi déglu ko dang ko yow japp nuko dang ko yow déglu ko après ñu bayiko mu dem dang ko baye police buñu ci jirgi am nako ba genn bi sen bu wote téléphone Tu n'y vas pas, tu Les téléphones sont parlés. Tu n'y vas pas, tu es bien impliqué dans l'affaire. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Waji 11 jam jam nang ko japp Boubacar Sall wali 11 jam jam nang ko japp 11 ke 13 jam jam legui ki jam mom mom xarlé bu di day fess wala numi def damay police du lambatu des fois nang ni charger la des fois ni charger la lo xamné defo des fois ni charger la lo xamné defo ko mais lolou lu koy déterminer moy soy dem nga yobou sa avocat des fois ñu wax lola lo waxul ñu bind lu lo xamné nak waxoko lolou fokay wéndé moy bala ñu lay déglu nga wo sa avocat mu téw su ko défé ñu mën la wax né nangam nangam sa avocat man ko présent mais yow so démé police ko nexa charger la té lolou moy sen liggéey charge moy sen liggéey kan moy décharger sa avocat moy décharger wala yow nga décharger sa bop mais procureur juge d'instruction police judiciaire yow nga lay charger Oui. Ça Est-ce que c'est un peu plus de temps? dañuy wax di yok rek te dañuy wax yépp dara forné wu ci ndax ba ñuy wax né japp nañ Mamadou Lam Diaw ba ñuy wax né japp nañ Mamadou Lam Diaw bo fekk na japp nañ 3 personnes bo fekk police japp na 3 personnes kon li ñuy wax ni képp kuy wax ci mbir mi mi ci loxoy yoon lu nekk ci loxoy yoon dang koy baye ak yoon lu nek ci loxoy yoon da koy baye yoon mais di wax lo xamne worul la di wax lo xamne yow nek ko ci dossier bi di wax lo xamne xamaw dossier bi nan la demé wax ko ni la ansa saxo sun la wo ya ko tax bop sun la laaje di nga wax ni li mako wax je vous en prie mais dou la baye sénégal à chaque fois merci du best est ce tamit ak ante ni ni sérieux ak mbir fu tollu ni est ce da nga wara nek ci média wala nga nek ci réseau de ñu wax lu la dér ci mari lo xamne ci yow ci yow xamoo ñu dem Je ne sais pas si vous avez des gens qui sont en train de se faire. Sénégal mo bindo dama deuguer fit dañuy wax lu ñu xamul dañuy wax lu ñu maîtriser wul puis ku fi wax ci justice da fek nga war ko maîtriser au moins nga xam ci dara mais dañuy talaxu rek di wax lu leen neex di wax ci dossier bo xamne procureur deglo gu leen di wax ci dossier bo xamne juge d'instruction ti jëgut information judiciaire mu ñu wax ci dossier bo xamne maîtriser ñuko timu dossier bi sénégal nañ gëm yalla aussi quoi je t'en prie ci jour bi la wax lepp mais dafa avoué ne mom dong la dafa angom bi mi dal waaw parce que bobu asan
Diaw man ko Mohamed Lamine Diaw Assad mom Mamadou Lamine Diaw nañ japp waaw mais Assad le jumeau waaw Assad man ko won jamako Assad bamu yegge ne japp nen Mamadou Lamine Diaw ci la daw ñeu ñeu del ci wat pikine gënaaw ray ci la del ci wat mom pikine gënaaw ray mais mom bang ko japp dang ko fekk muy xoli soble sur ce sur nagi magal di kon xam nga yebalu yaramam lu xew ndax ma dem di stress su lo fekke ngay xoli soble fekk la secret fari waw fekk la ngay magal waw kuy xalam na kay ray na nit ko so ñoo ñoo xalam wa legi nak bam ko fekke mu xoli soble bam ko jappé bamu démé bam ne mom la avoué bamu avoué ñu bari dem tuba la fanam gendarmerie spécial bu tuba dam ko en secret ay barrière ban koy en secret ay barrière gaay yakar na ne mix bir bobu yobu nañ ko bu yag di jël nako bu yobu nan na Dakar bon Senegal dañu xarj li ni def do ko xam ba ci suba gi presse bu ñang ñaw du taw di xaar kuy genn gisunu kenn ak gaay fek gaay jaben PS ñu ko Dakar jaben PS bu yag Pour le Sénégal, nous avons carré ici avec. Mais, pendant le crime avant et après après moy bamu ande ak magu ati tabala bi kon magu kenn man ko sey genné ndax yow mëno ande nit ki guddi ak beccëk suba ngon mu yendu ci yow falanci mom nga jek jek di indi magam nako dang ko gëna gis waxo ko waxu be dang ko gëna gis bobu leen man ko wo téléphonam di sonna abdou waaw téléphonam sonnawul dem jeli magam kan nga ban jeli kan nga dan wo aziz kan nga dan wo aziz jotto ko du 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 dem ci magam bu ya ne chaque fois so wowe dafa yeuk tam mom du def dama ne kan nga dan wo nit mom kan nga dan wo aziz mom namu lay kan nga dan wo aziz jotto ko moy dem ci magam pour mu ñew ñu am ci appartement bi tuna la tuna la ba dal tuna la ndax nit yow mo taxaw ne gën nga ko gis toog na ñaar fan wo ko jotto ko jek jek dem jëlé magam ba nga jëlé magam ñu ci appartement bi nga nako jitu ci ko xamé ya gëna xam mag ci appartement bi ya ko ko gënum gëna nil ya ko balé diko fobaré di fa paral yé say yé sa nga toog ba mbal elle est impliquée sur l'affaire je vous en prie mais jappu ay risque kay deux à trois fois wa xam nga police police duñu duñu japp rek ci mali fro